ji ngay dal ci seen kaw am na ñoo xam dañuy tiit ndax defe nañ ni ñii kat ñi ngi ci nelaw yu metti yow booy nelaw nit ki yow bu la kenn mënta yee continuer yow say nelaw yandooral xandooral géntal bankul sàngul mais ki xam li mu xam nit bu xasee taxaw mais yow sax boo doon nit sax xam nga ni nit ku taxaw di saaga Sëñ Tuubaa mënut a nekk nit ku baax dangaa waye di rek yow mii nekk murit wala tijaan gis kuy dal ci kàccoor yi nga ciy am gene dangaa waye di jihaadiyal qadaa wa bayhi rabiha wali siwaaya kulla kalbin na waxaa mënut a baax de lay ndeysaan xaj rek lañ mën a doon xaj buy mbaw rek xaj buy mbaw jihaadiyan qaadihu wa bayhi raabihu wali siwaaya kulla kalbin naabihu loolu la wax de sama jihaad maanaam sama jihaad na nangu na ko sama njaay tuuna xaj buy baw nag jëmut fi man lay ndeysaan lu wér nga wax de mënut a baax de dëgg la ak mën dëgg fa la tàmbalee li ñu fekk nit ñoo xam ne seen cosaan baaxut seen cosaan ka ko fonde baaxut Ibnu Taymiya prisonnier la délinquant religieux la c'est un délinquant religieux loolu foog ngeen dugal seen bopp yi ki ngeen topp da doon fenal yàlla bañ tëj ko mun leen ko weddi archive yépp joxe nañ ko condamnation bi maanaam lettre bi ñu ko condamné décision condamnation bi mi ngi ci téere yi da doon fenal yàlla sosal yàlla ba ñu tëj ko ba mu dee ci kaso bi ngeen dem yow def ñooñu kooku sëriñ réer ngeen ni moom da ngeen a réer sànku ni moom ndax ki ngeen topp moo réer ku ñëw jàngal la ni la nga nit jullit yow miy jàkkaarloog man nga nit jullit nga ab sëriñ ñëw ni la dafa xaraam nga dem siyaare ji yonent bi nga ànd ceeg moom nekkoo jullit dangay fen doo jullit ay ndeysaan wér na te loolu lañ lay gëmloo de dëgg la de ne la boo fa demee dafa xaraam ne la boo fa demee du la dégg bul sonn ne la boo fa demee bul wax du la dégg mun laa dégg ndax moom mun ci yow dara wallaay boo araamal sax boo mën a dem mais nee na bàkkaar nga ciy jóge boo jógee Sénégal dara taxulaa jóg lu dul siyaare ji yonent bi bàkkaar nga ciy jóge loolu la Ibnu Taymiya wax waaye nag fi nga li gën a xorom wax ci mooy koo ànd ak Ibnu Taymiya ñoo xam ne kàccoor nga koo xam ne kii da ngaa araamal siyaare ji yonent bi te mënuñu ko weddi ñoom wallaay ndeysaan moom kay kéemaan la moom kay tubarkàlla moom kay kilifa gi man xam naa maa ngi ñëw àggat ci daara ji damaa jaaroon rek doon siyaare doon nuyoo waaw góor baax na doon sàkkuwaat ñaan ba noppi di la ñaanal sa borom dëgëral ndax liggéey bi nga liggéey dara ëpp ko solo dama koy wax ne maanaam yow li ma gën a neex ci li ngay def mooy dafa am constance maanaam doo def tey bàyyi suba maanaam dafa am constance non su ma ko mënoon def 24 heures sur 24 dama koy def ndax problème bi dund la ak dee dem àjjana ak dem sawara Sëñ Tuubaa dañu gantum taloor tàccoor yi ba koo lëndëmal man fekk maa ngi noyyi maa ngi seen kaw te fi mu toll nii am na ndaw ñu bëri yoo xam ne maanaam buñ la gisee dina am na ndaw ñu bëri ñoo xam ne gars yi daanaka réussi yi def xawoon nañ leen cee dugal waaye teewlu gi ñu lay teewlu moo leen indiwaat. ñu dem ba xàmmee ndax ne voilà jërëjëf. waaw jërëjëf sëñ bi. tubarkalla jërëjëf kon. nit ñi yaa ngi déglu kon seexu naa waaw. bismillah sun maam ji ñu ngi lay nuyu di la siyaar bu baax. di nga am contentement bu wér di diglu kàddu yi nag macha allah kàddu yu rafet lool. di leen ñaanal macha allah sa liggéey am na solo lool kàddu yi ñu fi dégg tamit am na solo am na njëriñ lool day ñaan borom bi mu gën ñu ko sol te def ci luy jëriñee ñun ñëpp. man moom damaa jàpp ne képp ku taxaw di weddi yonent bi waxuma la sax yonent bi képp ku taxaw di weddi yàlla moom kooku kenn warutu laa déglu. sëñ bi kenn waru laa déglu ku ab jullit waru laa déglu de toute façon. wallahi waaye damaa gis ne complexe gi dafa bëri la complexe gi léegi moo bëri. waaw da ngay gis ku taxaw di ŋàññi ay sëriñ di xas ay sëriñ wala di saaga yàlla façon saaga bu nekk di weddi ay yàlla yi di dajji lu mu ko neexee yow nga taxaw di may nopp ba pare mu bëgg laa gëmloo yi li nga nekk mu bëgg laa gëmloo ne du dara te yow te ñoom liñ nekk moo du dara. waaw xam nga ki mën a wax loolu yonent bi alayhi salaatu salaam ne boo jullee ci man yàlla dellu ma sama ruu ma julli ci yow ñu ne loolu noonu loolu mënut a nekk. am na sax vidéo bu ma gisoon gars yi ci coow am ko taxaw ci benn xabru naan kenn wurta ñaan ci barke yonent bi loolu dafa xam nga lii réeralaate bi réer ba pare di réeralaate moo gën a metti. ñun ñoo ko ci bàyyi rek. waaye damaa jàpp ne ñii état bi daa war a jug ci ñoom nag parce que li ma jàpp mooy dañoo commencé.
Tidiane Chérif ñu weddi ko ñoom buñ dee benn nun million lan billahi mu ni nelaw yi ñuy nelaw téléphone bii mooy ngànnaay état yoonam nekku ci dëgg la nit ñee ko war a fajal seen bopp fu nit fene million nit weddi ko fen woowu day suur dëgg la de mais murit yeeg tijaan yeeg xaad yi da ñoom ñi ngi ci yeneen yëguñu ne Wallahi. am na danger bu nekk ci réew mi Xamuñu dañoo war a loolu. yeewu jël seeni téléphone ku ne mën ngaa defu vidéo wallahi diw fenal la Cheikh Ahmed Tidiane Chérif nga defu vidéo ni ko da ngay fen waaw ci ngay def nar ngay def li ngay wax ay fen la Cheikh Ahmed Tidiane Chérif waxu ko bu ko téeméeri junni nit weddee fen wa day suur dëgg la de dëgg la de état yoonam nekku ci jullit ñi ñoo war a défendre seen bopp menn man li may tontu ci ay fen bu ko millions yi murit defoon aw fen du doo ko dégg ci yoonu murit ndax jeex na kay weddi mais nit ñi dañuy nelaw man maandu gi ñuy maandu lu moo ma jaaxal bu ñu waxee ñu naan dañuy dañuy maandu nelaw rek te man daam lu ma jaaxal nelaw rek la ñuy def daam lu ma jaaxal mais bu ñu waxee ñu naan dañuy maandu te benn waay bu am daraja bu jugee ci murit gi wax dara gars yi yëpp jug dal ci kawam ay cuuji ndaw buñ jugee wax lu ëpp doole la koy wax gars yi ne tekk di seetaan man damaa jàpp ni daam ñu nekk ci ginnaaw di yàq te ñoom da leen war a seppi ñoo ko war a faral seen bopp rek maanaam bu kenn xeeb sa téléphone waaw 100 francs ngay jënd nit fenal sa sëriñ nga ni ko téeméeri yoon da ngay kàcc wallahi keneen def ko keneen def ko dañuy suul waaye dara fii du- nit ñaa ngi nelaw waaw naan seen glace maandu gi moo war daal a seen jeex ventilo te naa jërëjëfe sëñ bi te liggéeyaluñu sëñ bi dara défendre luñu sëñ bi ci dara ñooñu ay poids mort lañ dañoo war a yeewu ndax mënoo ni sëñ Tuubaa nga gëm bu la nit saagaa sa baay nga xeex ak moom bu la nit saagaa sa ndey nga xeex ak moom bu nit saagaa sa nijaay nga xeex ak moom te bu ñu saagaa sëñ Tuubaa doo ko yëral jëgal sa yaram naa sëñ bi mooy fajal boppam loolu waxi dof la ñun suñ bopp la ñuy fajal sëñ Tuubaa moo nu teg ci siraatal mustaqim moo nu teg ci njub nu war koo défendre yàlla défendre na ko ba pare mais ñun li nu gëm yaakaar ko topp ko loolu woo am na ñuy gémmiñ ñi ñoom te noo leen ëpp xam-xam noo leen ëpp xaalis noo leen ëpp mbooloo nelaw fi nekk ak yambale ak yaafuse ku dégg wax ju nekku ñóoru ci sëñ Tuubaa bu ko kalaamee kenn tontu ko comme mën a doon ne ko da ngay fet da ngay nar da ngay kàcci lii ko yomb na jërul xam-xam jërul bari xam-xam bu kenn fenalee sëñ Tuubaa dajj ko ci saas mais loolu bopp nit ñi loolu war a dakk tontu la nit ñi war a def ay fenkat lañu fu fen jóge na ko téeméeri nit weddi dañuy fen di teg rek nit ñi napp fen bi bu yàggee day sax ku yeewuwul wala ko xamul dara dégg junniy fen da ngay defe ni benn dëgg la ci te yëpp ay fen la mu kabaru salaamaaleykum kon noonu la demee dañu war a xam ni asalaamaaleykum. maaleykum salaam. yaa sëñ Aliou ñu ngi lay ziar bu baax. di rafetlu kàddu yi di rafetlu taxawaay bi ak liggéey bi. waaw man nag daanaka rek li may yëngal mooy maanaam yoonu murit dafa toll fii maanaam fii ngay waxe foofu la yoon wi toll. li ko waral mooy boroom xam-xam yi ñi nga xam ni dañu yore argument yoo xam ni buñ ko waxee dañ koy défendre li ñuy wax te kenn du ko dindi ñooñu dëgg-dëgg rafetoon na ñu bañ a seetaan ñii di jóg di këf ndaw ñi ci ay kàcc ci loo xam ni du waxu dara ñoom nag fi ñu toog léegi lii dafa bokk ci seen mission dafa bokk ci wareef waaw ndax yow lii nga jóg nii di ko def di nga ci sauver ay junniy nit te taxawaay bi dafa bokk ci liggéey bi kon man li may ñaan mooy ñu am seetlu xool ni yoon wi laaj na communication bu leer comme nii waaw ndaxte kiy wax di yàq boo ko tontuwul yàqam googu dina am ñoo xam ni mënuñu cee tul yàq googu da leen di atteindre ndax niveau gi ñu yore ci xam diine soriwul waaw kon nag yow lii ngay def nii
macha allah man dama koy rafetlu di ñaan yàlla itam mu am ñu la dégg ba topp la ci yoon woowu waaw. waaw. Albani li muy bon li muy ñàkk solo li muy nekk ab wahabi dafa saxal hadis bi seen fenkat boobu li muy bon li muy kàccoore muy Albani da koo saxal da koo wéeral dafa wax ni Abu Malikul Ashari mooy raawi bi lan la wax yaa ayuha naas yéen nit ñi isma'u déglu leen waqilu ngeen comprendre wa la moo ngeen xam ne anna lillahi azza wa jalla ibadan laysu bi anbiyaa wala suadaa yaxbituhumul nabiyuuna wa suadaa ala manazilihim wa xurbihim min allah yonent bi nga weddi te bi nga weddee yonent bi nga nekkub yéefar yow waa ji fi nekkul Iblis la xaw yonent bi boo ko weddee yéefar nga. waaleykum salaam. bismillah. ñu ngi lay ziare. yàlla yàlla nangu. ñu ngi lay ziare bu baax. yàlla yàlla nangu alhamdulilah. kontaan bu baax ci waxtaan bi. li ma la waxoon keroog rek man moom jànguma. waaw waaye nag ku bëgg Sëriñ Tuubaa la ak njabootam gi. doy na sëkk am njàng. waaw di rafetlu bu baax leeral yi ndax lii tamit li waaji wax léegi bi mu duggee nee na lii day yee ñu bëree bëri ndax xam nga ne sama classe gi bari nañ ci loolu ci yoon wi. ñi nga xam ne xamuñu te bëgg a leeral ñi nga xam ne xamuñ ci dara fu ñu toog di bëgg a wax Sëriñ Tuubaa. waxtaan bi baax na ci ñun trop. dëgg la. ñu ciy kontaan di la ñaanal nga yàgg fi lool te wér yàgg ñoo gindi yàgg ñoo leeralal ñun ñi nga xam ne xamuñu ci dara te bëgg sëriñ bi lool nag. ñu kontaan bu baax di la sant bu baax. jërëjëf waaw jërëjëf waay. kon jërëjëf. mi ngi nii bëgg Sëñ Tuubaa kooku nag doy na xam-xam ndax Sëñ Tuubaa boo jàngul da nga koy roy te boo ko royee rek teg nga ci siraatul mustaqim bëgg ci boppam yonent bi nee na almaru ma'a man ahabba yonent bi bu ëllëgee ki nga sopp ngay nekkal kon kii góorgóorlu lu man ci diine te amul sikk lu dul sopp Sëñ Tuubaa na ko wóor ni bu ëllëgee moom Sëñ Tuubaa ñooy nekk xam-xam nag li muy jariñ mooy xam jëfe kàccoor yaa ngi jàng ba jeexal téere yëpp te fen rek la ñuy def xam-xam boobu amul njariñ Iblis moo ëppoon ñëpp xam-xamam ba moo ko nar a dugal sawar xam-xam baax na mais ak jub moo am solo jub nit bu jàngee ba jeexal téere yi te jubut mbaam mu sa fi téere la diisaay la cay jëlee bu yomal xiyaam mu al kon yonent bi nee na lii may wax yonent bee ko wax ki weddi li Sëriñ Tuubaa wax weddi woo Sëriñ Tuubaa yonent bi alayhi salaatu wasalaam nga weddi ma lay xamal ne yow mi weddi yonent bi ab yéefar nga fooy jaar ku weddi yonent bi yéefar nga wax ji ngay wax defe ni sëñ bi ngay dingal yéefar la def yow yonent bi moo ni tulay yonent bi moo ni yaa ayyuhan naasu yéen nit ñi isma'u déglu leen waqiloo ngeen comprendre wa'lamoo ngeen xam ni anna lillahi ñeel na yàlla azza wa jalla yàlla mu màgg mi te kawe ibadan ay jaam yàlla am na ay jaam layso bi anbiya wala suada te du ñuy yonent xanaa yor leen xel mais vous êtes trop con trop idiot trop bête trop crétin trop sot da ngeen a con dof ñàkk xel réer yonent bi nee na yàlla am na ay jaam yoo xam ni lay soo déet ñu nekk bi anbiya di ay yonent wala suada du ñu dee ci xare yaxbituhum da leen di ñee nabiyuuna yi yonent yi wa suadaa ak suadaa yi ala manzilihim ca toogaay ba ñuy toog wa qurbihim min allah ak jege ga ñuy jege yàlla malaaka yonent yi ak suadaa yi yàlla am na jaam ñoo xam ne du ñuy yonent du ñuy suadaa
mais jege ga ñuy jege yàlla yonent yi dañ leen di ñee ca jege gañ jege yàlla ak place bañ toog kii ñëw ni yàlla teg na ma ca seen kaw yàlla ne am na jaam yoo xam ne dama leen di teg foofa nga weddi ko foo ko teg yonent bi waxul dëgg ko wax ko mu la rek nekk yëfa génn ci lislaam bi lii sëriñ bi wax yonent bee ko njëkk a wax jox ma dalil ni sëñ Tuubaa bokkul ci jaam ñooñe jox ma dalil da lay neex daal ku la neex dugg ci ku la neex génn ci soo amul fu la da ngay yéeg ñu wax ci wax ji man bu ma lay wax dama la yonent bi nee na alxuraan nee na indallaahi atqaakum fan la alxuraan waxee ne yonent yi ñoo gën a ragal yàlla fan la ko waxee inna akramakum indallaahi atqaakum yonent bi ne am na jaami yàlla ñoo xam ne ñooy gën a jege yàlla yonent yi looy waxati ñàkk xam-xam baaxut dofe baaxut iñaan baaxut réer baaxut réew baaxut te lépp ngi ci yéen nooy def hadis bii ñoo bëggoon rek nga demandé ma tëcc la ba nga nooy tëccaale sab sëñ boo amee xam-xam da ngay yéeg nañ nga invité nga ñëw ma tëcc la tëcc sab sëñ tëcc sëriñu sab sëñ xamu leen dara nit ñu réer ngeen nekkagu leen ci lislam waaw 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 jar na ko de yonent bee wax lii sallallahu alayhi wa sallam moo ñi yàlla am na jaam ñoo xam ne te kat déglul fi mu tàmbalee wax ji yaa ayyuha naasu yéen nit ñëpp waxul jullit ñi kese de ismao déglu leen xam nga ne yonent bi li mu bëgg a wax ñor na ko de écoutez istami'u déglu leen waqiloo comprendre leen li ma leen di wax yonent bi ni leen ñeen ñi déglu leen comprendre leen xam leen ñetti wax la wax déglu leen ràññee xam lii may bëgg a wax ñu ni yonent bi looy wax mu niw xam leen ni anna allaha ñeel na yàlla anna lillahi ñeel na yàlla ibaadun ay jaam lay soo déet ñu nekk bi anbiya du ñu yonent wala suada du ñu dee ci xare merci corruption yax bituhum anbiya wa suada yonent yi dañ leen di ñee xam ngeen ñee mooy lan ñeetaate dañ leen di ñee ca jege guñ jege yàlla ak cër bu ñu am ci yàlla ak place ba ñu toog nee na yonent yi dañ leen ci ñee Sëñ Tuubaa ñëw ni yàlla teg na ma foofa boole ma ca jaam ñooña nga xam ne ñooy gën a jege yàlla yonent yi ñoom ñu def ko soo doon Sëñ Tuubaa ne moo gën a jege effectivement moo leen gën a jege yàlla soxor ak bon ak iñaan rek soxor rek ak te bu bon ngeen amee xam-xam yéeg leen nu wax ci jëwu défi dama leen yëkk défi ni leen bu ngeen ay jullit ay yéefar ngeen de ndax seen ñetti tawhid yi ay yéefar ngeen ndax li ngeen wax ni nit du topp nit ay yéefar ngeen ndax li ngeen wax ni nit mënut a dugal àjjana ñetti yëpp def leen ay yéefar bu ngeen ci dollee nag weddiwaat yonent bi ci jëm wax ni am na jaam ñoo xam ne ñooy gën a jege yàlla yonent yi seenu yéefar day nekk léegi ci ñeenti point ku am capacité weddi lii ma wax génnewuma ci murit génnewuma ci tijaan génnewuma ci xaadir wahabit yi yéen a tax may wax waaye bu ngeen amee xariti murit yu am xam-xam sax nañ yéeg fii weddi li ma wax ku ko mën a weddi ma fen loola incha allah ñëpp laa dëkk de génnewuma ci kenn waxi Sëñ Tuubaa ku ko bëgg a weddi ku ne ab fenkat nga te dama lay wax ni la yonent bi moo ni fen nga alxuraan ni la fen nga waxuma xasida de waxuma yonent Sëñ Tuubaa nee na dama ni yàlla nee na da ngay fen yonent bi nee na da ngay fen du foofu la ngeen woowoon baynanaa wa baynakum al kutub al adilla man dama leen wax baynanaa wa baynakum al quran wa sunnati nabi al quran wa sunnatu nabiya wa sunnatu nabawiya al quran wa sunnatu nabawiya baynanaa wa baynakum hada
alxuraan nee na bu ngeen ci dollee nag wax ji sëriñ bi wax ni yàlla teg na ma foo xam ne yonent yi yegguñu fa yonent bi ne am na jaami yàlla yoo xam ne fa ñuy yegg yonent du fa yegg bu ngeen weddee sëriñ Tuubaa yonent bi ngeen wedd ku weddi yonent bi yéefar nga man damay défier de làqatuwoo sama néeg nekkuma ci sama juma ci réseaux sociaux yi laa nekk ba États-Unis ñu may seetaan ko fi am xam-xam bëgg a weddi li may wax booy demandé ma lay yéega mais boo fi jógee doo fi bàyyi say daal ndax sëñ Tuubaa di woote ci dëgg sëñ Tuubaa woote alxuraan sëñ Tuubaa woote njub sëñ Tuubaa woote woyof moo woote maandu moo woote tabe moo woote nitee nu ngeen mën a nekk ay jullit sant di faratu ci ab jullit alxuraan ni wa in ta'uddu ni'matallahi la tusuha bu ngeen doon wàññi xéewal yi leen yàlla defal du ngeen ko mën a wàññi ngeen tere nit ñi sant yàlla ay yéefar ngeen soxor rek aka ñoo bon aka ñoo bon baaxuñu du ñuy jullit baaxuñu ci kër baaxuñu ci àll de barke Seydina Muhammad saa baay maa ngi lay ziar bu wér a wér a wér a wér a wér a wér a wér di kontaanati rek sa jëmm ji xam nga man léeg-léeg bu ma wëndeelu ba sama xol sedd damay ñëw barkeelu si sa jëmm ji waaw damay ñëw barkeelu si sa jëmm ji macha allah di la wax amin yaa rabal alamin barke Serigne Touba di la ñaanal gën a yàgg gën a yokk gën a wér rek gën a yàgg gën a yokk gën a wér ndax nag tubaarkàlla dangay tubaarkàlla macha allah sunu doole waaw waaye bëgg sëñ Tuubaa daal doy na baax moom waaw kay mi ngi noonu ñu ngi noonu yonent bi dani am na lu mu sallallahu alayhi wa sallam bu baaxee nit ki baax la bu bonee nit ki baaxul te xol bu bon mënut a bëgg sëñ Tuubaa déedéet ku bëgg sëñ Tuubaa rek sa xol baax na ku bëgg sëñ Tuubaa da ngay woyof ku bëgg sëñ Tuubaa da ngay tabe ku bëgg sëñ Tuubaa da ngay dëggu te ñett yi ku ko boole ki nga xam ne kii moo la dàq julli dàq laa woor dàq laa natt azaka te lépp di ak naafiq zéro lañ koy noté zéro. Sëriñ Saaliw Mbàkke billaahi wallaahi taalaahi ak wér. lii lay naafiq yàlla soxla wu ko. déedéet. te yonent bi da ko wax de. dana ñëw ci mujjug jamono ay nit ñoo xam ne. buñ jàngee alxuraan nga xeeb sa njàngum alxuraan. bu ñu jullee nga xeeb sa julli. waaye la ñuy def gëmuñu ci dara ci seen put di yeggal ci bu ñu jëfee it nga xeeb sa jëf waaye bul mus a xeeb sa jëf. noonu la ko yonent bi wax nee na waaye fii la yem fii ci seen put dëgg la yonent bi la ni buñ ma fi fekkoon dama leen di rey. ndeysaan. kon ku mel noonu mu wóor la ni Serigne Touba ni mu sellee. moo tax ñenn ñi naa xam nga am na ñenn ci mbokki murid yi ñooy may gars yi ma ne leen du dëgg. ki ñëw jëmmi sëñ Tuubaa mu koy sikkal xoolul murit bi yoonu murit ci boppam moo ko neexul. wallaay dëgg la. bu doon ni bu fekkee murit bu defee lu bon ñun yoon wi baaxul kon l'islam ci boppam lañ naa baaxul ndax l'islam am na ay mandikat am na ay sàcckat am na ay reykatu nit te teewul dañu ay jullit lañu. wallaay dëgg la. ki ñëw ci yoon bi sëñ Tuubaa digle ak jub digle ragal yàlla digle maandu digle woyof digle bëgg jullit ñëpp. waa ñi ñëw nekk ci ndëngteem kooku daal duggul ci yoon wi dana ci la bokk te bokku ci. ni ki ñëw fekk yonent bi araamal naan sàngara muy naan sàngara. yonent bi araamal njaaloo muy njaaloo. yonent yàlla araamal sàcc muy sàcc kooku moo ne ab julit la mais li yàlla tere mi ngi koy def. dëgg la soxna tulay nit day dem ba màkk mu sàcc fa dem aji sàcc. est-ce que loolu dafa war a tax ñu araamal. waaye papa iñaan a gën a bon ci jullit iñaan c'est ça iñaan a gën a bon te gis nga da ngay gis ñun si suñu jullit yi ñun si suñu bopp dañoo iñaanante ñun si suñu bopp dañoo soxorante ñun si suñu bopp dañuy xañante lu baax dañuy gis sama papa ji nekk ci yoon wu baax woo xamante ni si nii tey jii ab murit moo lay faagaagal ab murit moo lay dévier gis ngeen ñun nañu tënku ci dëgg papa ñun ñi nga xamante ne xam nañ dëgg man de barke Serigne Saliou Mbacke maa ngi sa ginnaaw te it maa ngi lay ñaanal ndax xam naa ne ci dëgg dong nga nekk
ndax nag mag nga ku la xool xam ne sa jëmm ji kilifa nga barke Serigne Touba waaye yaa ngi bàyyi lépp bàyyi sa njaboot bàyyi sa yitte bàyyi lépp toog ndeysaan di jàngal mbokku taalibe yi di xamal mbokku taalibe yi man daal damay ñaan yàlla na nga taseeg ngërëmal Serigne Touba yàlla na nga taseeg ngërëmal Serigne Touba yàlla na nga taseeg ngërëmal Serigne Touba ci barke Serigne Saliou Mbacké parce que ñun lii la ñu soxla. maanaam bu dee loolooy bokkaale moom. waaw ñun sëñ Tuubaa dañoo génn ci bokkaale Baye Aliou. bu fekkee loolooy bokkaale maa dàq bokkaale ñëpp. ñun sant nañ sëñ Tuubaa ba ci nim ñu def. defuñu def yàlla moo ni man lam yashkuri naasa laa yashkurullah. ku santul nit si yàlla soxlawul sa cant. wallaay dëgg la. waaw ayca bisimilah. waaw doo saa su ne rek suñ ko teg baax na ndax ñun moom amuñu lu dul Serigne Touba ndax Serigne Touba li soxna si wax sànq rek dañoo maanaam dañoo wax kan mooy yónent bi wax ñu kan mooy yàlla moo tax nit ñi bu ñuy dégg ñu naan ñu ngi sant Serigne Touba ñoom seen dimension du egg fi ñu nekk ndax boo bëggee dem ci yàlla rek ak foo mënti doon yow jàppal Serigne bi rek dalay yóbbu ci yoon bi direct Serigne Touba yoonu direct bi la yor. c'est ça mooy tulay wax na ko léegi nee na Serigne Touba danoo xamal ku lu yónent bi nu ber ko teg fee. wallahi la mu xamal nu kuy yàlla nu ber ko teg fee. wallahi loolu jublu nag ci sëñ ndax dégg sànq naa bi muy wax dégg naa ko ne ci suuf naan subhanallah te dangaa xamul ne ñun yónn yàlla ak yónent bi loolu da ngeen a teg fee ba pare Sëñ Tuubaa de yoonu directive la ñuy yóbbu da ngeen a xamul ne xew rek ñun duñu koy bokkaale ndax xam nañ li yàlla wax xam nañ li yónent bi wax Sëñ Tuubaa képp ku ànd ak moom pour mu dëgg ci yoonu siraatal mustaqiim right way bi ngay jëm ci yoon bu jub bi xocc ngay dugg non mënoo jàpp tax yéen da ngeen a xamul ne xew mënoo jàpp non man sànq damay déglu sëñ Sam mooy expliqué ne nit ki dina sopp yàlla ba nga xam ne yàlla day doon dégg bi ngay dégg day doon yàlla wax ji ngay wax day doon yàlla maanaam xadis boobu sëñ Baye Aliou da ngeen ko war di fàttali wax naa ko fi sànq man nekkuma fi mais loolu da nga leen ko war di fàttali ñu koy dégg dañoo jàngul te xamuñu ñun ñi jàngul sax ñoo leen def xam-xam wax hadis bi Baye Aliou waxuma yéen de mais ñun ñi nga xam ne nii suñ Aliou soriwul sax ñoo leen ëpp xam-xam barke sëñ Tuubaa dëgg la waaw ñu ngi dégg bu baax. seenu réer xam nga foo koy xam. mooy dañuy weddi wax joo xam ne yonent bi ci boppam la ñuy weddi buñ koy weddi. wallaahi. dama fi indi dama gis ki kenn bindu commentaire. wax jooju ñuy wax ni Sëñ Tuubaa nee na yàlla teg na ma ci kaw yonent yi. mu daal di débat chaque jour. ma ni ko yow yonent bi nga di du dëgg. déglul bu baax ma wax la li yonent bi wax fii te yonent bi lii mu wax nii ki gën a nekk bu waxaat bi gën cee taq ñu koy wax Albani addis bii da ko wéral ni addis bii moom kenn mënu koo wér kenn mënu ci dara xam nga lu addis bi wax xam nga ñoom seen wax mooy Sëñ Tuubaa nee na sayarani laahu yàlla teg na ma ci kaw yonent yi loolu rek la ñuy débat nag xam naa loolu débat boobu xoolal diglul bu baax hadis bi ma lay indil nii ci hadisu Hasan Albani 151 la numéro 151 fiqhu siira kan moo ko solo Abu Malik al Ashari dafa wax ni yonente bi ne ni yaa ayyuha naasu yéen nit ñi asmi'u déglu leen waqilu ngeen comprendre wa'lamu ngeen xam nga déglu leen comprendre leen xam leen nii xam nga kii li muy wax bëgg nañu nga xam ko bëgg na mu leer nañ ci ñoom bëgg na mu leer nañ te it yemalewu ko ci jullit ñi yaa ayyuha naasu la wax ayyuhal naas nit ñi la wax nit ñi dëgg la waaw déglu leen comprendre leen xam leen ràññee leen lu ñuy ràññee anna lillahi anna bi loom la ñuy wax ci arab xarfu tawkid mooy dafay insister ci wax bi pour ñu xam ne xam nga wax na ñetti yoon répété ko loolu ñaar la tàmbali wax ji mu indi ci insistance waa ni inna naka lillahi ñeel na yàlla azza wa jalla ibadan ay jaam yàlla am na ay jaam yoo xam ne lay soo nekkuñu bi anbiya bi ay yonent nekkuñu ay yonent dëgg la wala suada nekkuñu ay sey
yaxbituhum baat bi lu ma ta noté la yaxbituhum da leen di ñee envier li tubaab wax envier mu ni yonent yi ñoom duñu yonent de mais yonent yi ak suwada yi dañ leen di ñee wallahi ñu ni ko ci luñ leen di ñee mu ni dañ leen di ñee ci seen wàccuwaay ak jege guñ jege yàlla ah ak wér yàlla dara tënk ko ba yàlla du ko neex lay waaw léegi ñoom nee loolu na lañ xam yonent bi nee na am na ay ñoo xam ne duñuy yonent duñuy suwada mais yonent yeeg suwada yi dañ leen di ñee ci jege guñ jege yàlla Sëñ Tuubaa ni maa gën a jege yàlla lu tax doo ko dugal ci jaam ñoon yonent bee ko saxal de te xam nga diglu ba mu wax la jaam ñooñee ñan lañ maanaam yow fi ngay gën a yéegoo mooy jaam ñi nar a gën a jege yonent yi yàlla ak suwada yi ñan lañ dañ ko laaj yonent bi moo ñan la yan jaam lañ léegi bi mu waxee loolu wa qurbihim minallah fa jassa nee na am ku tiit ba sukk maanaam dafa am ku ko dégg tiit ba sukk ci kanam yonent bi mu déggee wax ji dafa rëy wax ji daa rëy ci moom ba mu ñu sukk groupe ba mu xam naa da doon wax ñooñu ñan lañ voilà ñun la war a doon day di fa jassa rajulun min al aarab mooy ñi jóge ci dëkk àll yi bi ñu déggee wax ji daa sukk min xaasiyati naasi te boobu ma nga doon ca catal nit ñi maanaam ku nekkoon ca catal nit ñi dégg wax ji léegi mu ni mina naasi la jóge bon fi majaalisi wa qurbi min allah fa jassa rajulun min al arab min xaasiyati naas wa alwa ila nabi fa xaal mu daal di mi ngi jëm ci yonent bi ni ko fa xaal yaa rasulallah yow yonent bi unaasun mina naas laysu bi anbiya wala bi suada yaxbituhum al anbiya wa suada ala majalisi wa qurbi min Allah in athum lana mu ni yàlla ay yonent bi ay nit ci nit ñi ñoo xam ne duñu yonent duñ suada yonent yi ak suada yi di leen ñee ci jege guñ yege yàlla léegi nag wax ñooñu nit ñooñu nuñ mel ñooy ñan siftu maanaam melal ñu yonent yooyu nit ñooñu xam nga leer na shakkilhum lana jox ñu seen forme décrire ñu nit ñooñee ñooy ñan ndax bi leer na xam nga wallahi fa surra mu bég wàccu na bi sual yonent bi bég ci laaj bi ko wàjji laaj allahu akbar fa surra wàccu na bi sual al arabi fa xaala rasulullah kon yonent bi nee na ku wet yéefal wallahi hum ñoom unaasun ay nit lañu unaasun mooy déterminé wu ko mooy ay nit lañu rek man nañu nekk min afna inaasi ci ñi gën a ñàkk solo ci nit ñi maanaam nit ñoo xam ne bu leen gisee sax da nga leen di xeeb dañuy wa nawaasi il qabail ak ñi bàyyi koo ci dëkki àll yi lam tasil jokkolewul baynahum seenu diggante arhamun ak mbokk maanaam ak mbokk taxul ñu déggoo ñu ànd ñu déggoo dëgg la comme sama digg ak yow rek comme sama digg ak yow man nga ko jëndal wala sama digg corruption wala ñii fi nekk maanaam amul benn mbokk ku dox suñu diggante wallaay pas-pas bi rek ñu boole ndeysaan voilà déglu ma yonent bi yeex rek lam tasil baynahum arhamun mutaqaaribatun du dañoo bokk tax ñu jàppante muy benn taxaabu dañoo soppante fillaahi ci yàlla warta saafoo ñu déggoo saafonte yaddoxallaahu yàlla da leen di tegal lahum ñeel leen yawmal qiyaamati bis penc manaa bira mi na nóor ay trône ay tribune yu nekk leer fa yajlisuuna alayha ñu toog ca tribune ya alhamdulilah déglu jeex a gudde
fa yaj'al wujuhahum mu def seen kanam yi nuuran ay mu nekk leer mu nekk ay leer dëgg la wasiya seen yére nuuran mu nekk leer allahu akbar yafzahu naasu yawmal qiyaamati wala yafzi'un nit ñi dañuy jàq yawmal qiyaam ñoom duñ jàq wallahi dëgg la yàlla du leen di préserver ci njàqareel yawmal qiyaam wahum ñoom awliyaullahi ñooy xarit yàlla laa xawfun alayhim wala hum yahzanun duñ jit duñ jàq wallahi xoola màggal yàlla wax yonent bi wax nii ni yàlla nee na am na jaam ñoo xam ne bëggante képp la ñuy def ngir yàlla wallahi saafonte ngir yàlla nekk nit ñoo xam ne kenn du leen xam ba yowmal qiyaamee place ba leen di yàlla teg yonent ya duñ fa nekk suhadaa yi duñ fa nekk wallahi dëgg la Baye Aliou dëgg la tëdd na barki sëñ bi waa dañ koy gis mais duñ ko nangoo wax xam nga nit ku ñuul dafa xaw a soxor mais li loolu ñoom moo leen gën xam nañ mais dañuy bañ waaye sëñ ci waabu li ko yàlla bay loolu kenn mënu ci dara ndax saayirement rek ñun ñu ngi di àjjana bàyyi saayirement rek Baye Aliou yaa ngi leer maa ngi leer ñun ñëpp a ngi leer ñu ngi dégg ñoom ñu ngi ci di saagaaga xuloo te loolu yàlla moo ñu ko defal mënuñ ci dara ñun buñ bëgg a leer sax dañuy leer barki sëñ ci waa su ne yow caméra bi sax man leer gi maa ngi ciy jël nii quoi c'est ça barki sëñ ci waa te nag yow xam nga ni yow daal yaa ngi doon yow dundal rek barki Cheikh man moo lay gis damay dégg maanaam xam nga li problème mooy Baye Aliou yow li ngay indi téere ngay indi teg ñoom jàng nañ téere yi te ñemewuñu dugg ci débat bi mosoo koy dégg seen tonkon du fi dugg moo tax ma ne léeg-léeg sax billaahi duñ dugg waxuma la Ahmed Lo de mais benn xaw ma noo koy waxee tur bi sax waxaat bis bu mag bi doo morom barki sëñ ci waa Ibnu Taymiyya moom man waxuma Ahmed Lo ñooñu nga xam dañoo faro barki sëñ Ibnu Taymiyya sax doo morom loolu la réew di bañ a dégg waaye Baye Aliou guddal fan wéral maanaam dañ ñoo sauvé xam nga ni xawla Touba maga gis nga li ma wax nii document 18 pages la 18 pages benn hadis laa la ci jox te 18 pages la non seetal loolu rek muy saxal waxi sëñ Touba 18 pages yëpp di hadis yu wér 18 pages la wallahi Abdou alhamdulilah bàyyil sa micro bi waaye jàpp ci rek alhamdulilah c'est ça xam nga nit ñi dañoo war a yeewu ci ni ñii leen di wax amuñu xam-xam réew nañ Baye Aliou te surtout honnête ñu maanaam dañoo malhonnête dañoo hypocrite te des menteurs yii ma la wax it lu ñu mën a laal loxo la wallahi xam nga nit ñëw ni la yonent bi siyaare ko daa arab safut la nga def kooku ab sëriñ yow sëñ bi yàqu nga ba pare waxa bi de sëñ Baye Aliou waxuma ñoom laa yërëm de mais ñi leen di topp ak ñi leen di déglu ñoom laa yërëm Baye non c'est des victimes non xamuñu lu xew da ngay gis xale bu ndaw arrogant réew xam nga diine laabirante la yow boo xamee dara sax mais na yar gi nekk mais ku mën a toog Baye Aliou ku mën a toog ci penc di saaga mag waxuma la sëriñ de mais mag rek nga koy daggal ay ndey non loolu c'est grave c'est grave te ay xale yoo xam ne juddooguñ mooy ñii jàngal bi ñu leen jàngal dara baaxu ci damaa def benn vidéo ni leen yéen ay mujassimoon ngeen te ku jëmmal yàlla yéefar nga indi fi ko Ibnu Taymiyya waxee ak seen sëriñ si niñ ko waxee jëmmal yàlla ñu nekk yéefar benn ku xamadi tuddee boppam xaw ma lan Cheikh xaw ma nan Assane xaw ma nan daal nañu paa bi day kàcc ma ne ko yow kàcc kay ki ko def mooy Ibnu Taymiyya mi kàcc bañ tëj ko ba mu dee ci kaso yow di am nga sëriñ bu kàcc bañ tëj ko ba mu dee ci kaso wallahi waaw léegi yow loolu ni fàng di am sëb liggéey c'est que Baye Aliou léeg-léeg man damay toog ba ci ak ma ne ñoom dañoo complexe naar yi quoi te suñ tubaab yi ñu di nit ay wolof lañ te ñun bu ñu waxee ñu naan ñu naar yi ñun gëmuñu naar yi ñoom nag ñaari yeneen jàngale yàq seen bopp yi te ñoo ñu ci bëri ay saay-saay lañ xamuñu dara te li ci metti mooy naar yi ñu gëm sax dëgg naar yu baax yi waaw gis na loolu xam nga koo xam ne rey nit la jàngale rey nit
seetal loolu tomb ci jàkka la jàngale sa mbokk jullit nga koy traité de yéefar gone jigéen nga leen di rey la jàngale kon loolu nit ñi dajee war a yeew Baye Aliou daal fi mu ne nii yaa ngi def effet daal xam naa li waa ji naan yaa cuuraayu waxaat bis yi yow daal ñu ngi lay ñaanal kattan ak doole ba nga wér te mën di ko defee sa tey bakkan ci barke Serigne Touba Mbacke ndax ñun dañ ñoo sauvé ndax waxaat bis yi suñu xol yi lañ daan dagg te doo ko mën a dem ba wax fa dara ñu déglu la moo tax li ngay def nii man maa ngi lay ñaanal ci doore Serigne Touba ji nga yàgg fi lool te wér barke xasida Serigne Touba man lu ma la ñaanal rek doy barke Serigne Touba yow xam nga man daal bég naa ci yow yàlla na yàlla defal la jàmm barke Serigne Touba baal ma teg sama micro nag teewlu bu baax a baax di gën a jàng